Uh, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi faral di topp waxtu wu nekk seen chaîne la Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaarawaat bu baax a baax amaat mbégte contentement teewaat fii ci seen émission bi ñu leen di faral di def ñuy émission bi ñu tuddee gëstu xam-xamu mag ñi émission la nag boo nga xam ni commencé woon nañ ko ak yéen àndoon ci ak suñu baay bu baax bi nga xam ni présenté woon nañ leen ko muy suñu baay Mor Ndiaye Xasaayit gis ngeen ko sax moom tur wi dafa wuyu borom ñoo àndoon ak moom jotaay ndax góor gi dafa nekk ko nga xam ni dafa bari lu mu taalif rawatina nag ci wolofal bind ci ay anam yu wuute kon rek ñu dalalaat ko ci bisu tay bi papa maa ngi lay nuyu di la ziyaara. asalaamaaleykum Oustaz Modou. ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax. di wax asalaamaaleykum mbokk yëpp. ñuy seetaan chaîne bi. di leen nuyu di leen tatagal di leen ñaan yàlla. di ñaan yàlla tamit yàlla mi la xeet ci liy gëstu lu baax di ko tasaare ci àdduna bi ñëpp di ci jot. yal na yàlla gën laa dëgër. amiin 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 mat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin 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 ñu nuyoo benn bokk allahumma ñu nuyoo mbokk yi benn salaatu bu am solo. boo xam ne moom la wax allahumma salli ala nuur anbaar wa sirir asraar. wa tiriyaaxat axyaar miftaay baay beesaar Seydina Muhammad Muxtaar waali athaar. wa saabi axyaar xalal nehem ndaay ah xanaa kon ñu jéem a delluwaat rek. ci soññi ndaw ñi. ci góorgóorlu ci lu baax. ndax comme ni ma koy waxee appareil yi ak média yi li ñuy ak bouquin yi ak journaux yi li ñuy yàq ci suñu dina bari na ba tax na nag ñu war a góorgóorlu moo tax am benn bis ma toog sa benn wëllëri ci néegam yaayam toog ci salle bi toog ci salle bi benn waykat gën def yaram mu neen keroog guddi keroog àll ma def ay 11 guddi laa ko bind ci benn carnet bu toll nii ni bisimilah may tàmbalee ci yeete gëm naa ni maa ngi yandoor waaye yàlla moo ma xeet ci yeete duglul ji la wax te bul xool ci kiy wax jëfeel ji la wax ngir nga mucc ci ay wax tubaab yaa ngi ni duñ sànni ay misil te ñun kat duñu may ci benn misil te léegi nii moo gën a bon misil te kenn ku ne yaa nga fattasel soo ko wutul bu kenn seetaani ñun la bàyyi foo mën a jaar ñu seetaani nga mujj wut ko di toog du xool lu aram ñu amee ci xam-xam jëf lu aram amal fu lay xool te la dagan te am fu lay moytu lépp dagan jëmm ji lépp dafa yaram mu neen ñu awraam fu nekk lépp neen ku moytuwul di nga perte si lépp neen yàlla bindu ñu ngir foto faro waruñoo fo te pame berna ba jaaxal mboolem ku dul fo góor ak jigéen ñu jaxasoo naa bin yal nañ yàlla mosu jaxasoo ko jigéen naa bind yaa ngi seetaan mu jëf lu araam ëllëg di nga seetaan ñu dóor ko ngir lu araam guddi gi aju mérité te la boo dem day wét ni ci te kenn du dem demal nga taatu te jéem a xam la dagan te jéem a am fu lay moytu lépp dagan dañ farlu ci ñu dine ngir dune amul lu dineem balaa seytaane far suñu dine ahsana la dund safar te nekk appareil ka mata moytu ndax dum yi te nekk appareil moom mata moytu boo dégg ñu wax leen noonu am na la ci baax waaye nag di jël sa appareil soxna diglu ay message am la ngay diglu ay jom ba muy tas ay sëy di yàq ay ngoo te la bee tam nga ci xoolu araam itam loolu fa lañ ko waxee ne ko xam naa am bu baax allahumma salli ala sayyidina Muhammad seen macha allah papa moom ni ma leen ko waxee rek yéen ñi seetaan chaîne la Message TV boo xoolee ni mu ubbee rek nga xam ni macha allah yàlla may na ko mu jekku xalima rawatina ci wàllu woy gis nañu salaatu bu am solo bi nga xam ni moom la ubbee ak message bu am solo bi nga xam ni commencé woon nañ ko ci émission bi passé waaye mu xawoon a am problème mu technique tuuti papa xam naa fi may commencé ak yow gis nañ ni bari na ci pàcc yoo taalif gis nañ ni am na pàcc yu bari maanaam lu baree bari ci anam yu bari wax nga ci ndax mën nañoo dellu si waat ci yi nga xam ni taalif nga ci waaw mën nañ cee dellu si am ci yuñ ci laal rek ndax maanaam def nañ benn taalif ci alxuraan xam naa fi mu ne nii lépp mënta teew fi saa si waaye nag bu ëllëgee benn ñoom dañ leen ëllëg lépp ñu musal leen ci ndax dama bisimilah may tàmbali taalif loolu xuraan jubli ci ak soññee ngeen ñu jàng alxuraan
nañ jiital ci dina ndaw ñi lii di njàngum Alxuraan ndax ñu am jikko yu rafet sell yu dëppoo ak Alxuraan macha allah xam naa ëmb xam-xam bu leer ci Alxuraan xanaa yére ju yére rek lott naa ci xam ne Alxuraan lu war a jiitu seytaane ci dina ndaw ñi xamal leen Alxuraan balaa seytaane def ci ñoom leneen bën dëgg Alxuraan war na ci bët mu jàngal dawam Alxuraan ku gëm yàlla gëm Mustafa ak Alxuraan jox na sa bàyyi Alxuraan dañ koy jiital ci jàng ndax jikko yi ma lay limal ndax xeet wana am na war naa am ku ca bokkal Alxuraan ba ñëpp sax la wax ndax barke ba Alxuraan ndax faqaru ma tayassara la yàlla wax ci Alxuraan loolaa waral mu lu farlu ci go am ko ak doom am Alxuraan am doom farlu ci mu bokk ci ñu dundal Alxuraan amul ni lu mel ni moom fa yàlla mag Alxuraan xanaa xam nga ne xayrukum man ta'allama Alxuraan lu yeneen di wax waxal la moom farlu li lul Xuraan xol ba mu tàbbi seytaane daw ko li nurul Xuraan mooy dàq li leen man jàng Alxuraan jàngale ko ndax Alxuraan mooy defar julli sell ko leen jëfane Alxuraan te moo teqale dëgg ak nekk ndax mooy macha allah boo déggee ñu àggal leen li ci des waaw ndax mooy tabarkalla bi ñu defee jotaay bu njëkk bi fu nekk lañu ay nit di woo di ñu laaj naa ñu góor gi kan la maa ngi leen wax dëgg yàlla kii day suñu baay la boo nga xam ni bari na lu mu bind te li mu bind yépp bu ci nekk benn boo ci jël mën na orienté nit gis nañ ni kon taalif nga ci Alxuraan gis nañ ni taalif nga ci yàqu-yàqu jamono bi waaye dégg naa nag taalif bu yéeme ci wàllu ataaya waaw boobu ko denc benn waaw ndax boo nekk benn émission tam am na lu war a jënd lu loo xam ne tam kii dañ ci kontaan li ma bëggoon a xam foofu kay maanaam boo ma mënoon tuddal rek yi nga xam ni taalif nga ci ñu bàyyi ko jël ko pàcc par pàcc ndax taalif nga ci Alxuraan taalif nga ci yàqu-yàqu jamono taalif nga ci ataaya dégg na waaw def naa ci ataaya def naa benn taalif ci ataaya bu am solo waaw def naa benn taalif li nit gëm tamit neen ñi gëm tey ñaan li nit di gëm tamit neen li nit di gëm tamit neen li nit di gëm tamit neen te muy neen li nit gëm tamit neen def naa ci benn wolofalu Alxuraan dama ci ma ko commencé noonu mais benn mën nañ ko àggale incha allah mën nañ ko àggale ndax am na fu mën a yar ak teggin ñi ma coono jaamu yàlla ngay jëli ci Alxuraan te loolu ca biir lépp di sàkk nuyu ma Alxuraan yow mi sàkk am kum te bëgg ja barke jàngal Alxuraan xiraatuwaa kën si la mam Bamba wax dellu wax na sa àllee nur lisaan wal kitaab dellu ci teg asmaana xidma dala ahli kitaab macha allah am na fu may wax naa xoolal ku mel ni jili may génn ci daal Alxuraan raw képp ko doon soog am ko bàyyi Alxuraan baa nga xool ku mel ni Babacar Ndiou mbaa nga dem fa Sandaga ba gis ni génn ci daaree Alxuraan yar ak teggin ñi ma coono ngay jaali ci Alxuraan toolal ca bi lépp di sàkk ñi ma Alxuraan yow mi jàng sàkk am comme te bëgg jëbar ka jàngal Alxuraan xanaa atuwa kenn si la ma Bamba dellu wax na sa àlli nóor lisaan wal kitaab dellu ci teg asmaan ahli kitaab am na fa Tuuba ak lu ko war ay daaree Alxuraan ñu sawar te sell fa jàngale Alxuraan macha allah fa tabarakallah li wolof di wax naan li duuf yëpp xajul ci cin bi te niñ ko waxee boo xoolee xam ni allahumma la adduru góor gi moom tabarakalla géej la koo nga xam ni yàlla may na ko li ma doon bëggoon a laaj mooy dama gis ni ñoom maafee ngi fi ñoom ceebu jën ñoom cere baase ñoom suppu kànja nga bàyyi fi yooyu yëpp ak mu neexe nga dem ci warga fa baax ndax toog na ma génn góor gu bari xam-xam maam ma xujja njaay mu ne ma warga boo fekkee da ngay ataaye nga jàng Faatiha jàng ayatul kursi yu af ko ci buntu baraar ba ngay commencé a warga yi wala ci yàlla yi bindal ba rek xel ma yàlla xel ma ngi bindi woo du bàyyi allahu akbar mais ki mu ko jëlee góor gi mu ko jëlee ki mu ko jëlee ci suñu tubaab la ko jëlee ndeysaan wallahi ndeysaan bu dee kafe nga jàng na baqara ba ci mu fi la woon baqara ba ci mu fi la woon waaw bu defee kafe gi day tàngal diirum ngay taxel kaas yi ba keneen ngay naan kafe gi ba kër ngay dëpp yi dañuy bind rek foo bind foo raxasa kaas yi nag bu dee kafe ba dëpp moom jax na waaye bu dee warga ba kër pentum yàlla yu woon li see bindal macha allah macha allah lisaanu àll dañuy dikkal du caagi nag lu neex la ñuy wax ñuy dikk rek ci la ñuy loolu xam nañ ko ndax arabi dinañu wax naan lisaanul xaal asdaqu min lisaanul maqaal ndax yëg di wax bokkul ak yër di wax te bu ñu xoolee li fi jotagun a rot ci ay kàddu loolu wane na ni tabarkàlla yëg
yëg-yëg la bu góor gi am di ko wax xam naa rek ci question bu mujj bi bëggoon naa tey jii nii taalif yooyu nga xam ni def nga ko rawatina mu jëm ci wàllu wolofal yëg nañu ni yaa ngi koy mool pour bëgg koo dajale def ko benn téere tey téere boo gis dina am benn titre maanaam nuñ ko tudde tey taalif wolofal yooyu téere bi nga koy mool ndax tur bi nu mu tudd maanaam njëriñul jàng Alxuraan ak jàngale ko ak yi jamono ëddita ñu war ko moytu macha allah maanaam barkeelu kii bi nag tur bi nag maanaam nga xam nag moom lañ ko adressé nag adresse bi nag mooy addiyee l'islam mooy addiyee islam kon yéen ñi nga xam ni yéen a ngi doon topp chaîne bi tabarkalla góor gi moo ngi noonu li mu taalif bari na waaye dañ leen ci doon jukki li yenn yi rek ci émission bii di ñëw incha allah ci la ñuy continuer waat ak yéen ànd ak suñu baay gis ngeen ni yi mu taalif wutal na ko téere bi mu bëgg ko tudde tabarkalla njariñul jàng Alxuraan ak jàngale ko ak li jamono andi te ñu war ko moytu waaye mu ni téere ba pare daf ko bëgg a def addiye pour islam waaye nag may wax ñi ñuy suivre ni tabarkalla téere la boo nga xam ne incha allah ñoo ngi koy mool bu sottee dinañu fexe ba képp ku ci war a jot ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon seen émission gëstu bi moo ngi noonu papa kaddu yu mujj yi looy tàggatoo waaw li ñuy tàggatoo juróom-ñetti tomb la juróom-ñetti tomb waaw juróom-ñetti tomb muy nuun taa tombe comme ni ñu ko jàngale woon ci daara ji ca daara ja waaw taa tomb mooy taa boo xam ñaari tomb moo ci muy nit dama ni nit nite nit net saa bàyyi loolu il faut nga delluwaat ci il faut nga delluwaat ci loolu leeral ko rek leeral ko waaw nit ci nit la ko yàlla jaarale moo tax mun la nit waaw nite waaw mun la nit ko bu nitee rek jàppal mat na waay wallaay luñ ci jubloo ci nite googu moom ma anam aji nite ji lan la yittuloo ñett la yittewoo net wallaay nit mooy Alxuraan ak bokkam nit moo tax mun la nit nite boo amee Alxuraan ak bokkam moom mun na nit boobu la gën ci moom ñett mu bañ mu net lim ci yàlla digle ak lim traite bañ ëpp bañ a gis tabarkalla muy nun taa tombe comme ni ñu ko jàngee woon ci mag ci daara mag ca daara ja noonu la waaw noonu ci lañ ko tëgg waaw macha allah boo doon bind tey nun taa tombe la ko ngeen jéem benn nit bi rek moo ci mën a am tomb bu ndaw bu tuuti ak liif bu aj ca kaw bu taatoom fa nekkaat muy niit ndeysaan ak yaa bu ko biji tuuti ci suuf muy nit waaw muy nit waaye yëpp rek boo ko bind doo génn noonu taatoom nit net asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala waaleykum salaam wa rahmatullahi taala baax a baax wax dëgg yàlla képp koo xam ne tam am nga sa yitte jokkoo man en direct tam mën naa leen a jox sama numéro bismillah 77 554 73 11 macha allah am naa numéro Tigo 76 599 43 31 incha allah yàlla lañ ci liggéeyal rek di ndax lisaanu àll bu ñu dikkal boo xam ne message boo xam ne yàlla moo ñu ko baaxee nde baxru yi tax a mën a way xeeti xam-xam yi tax a mën a way benn buñ ci jàng ëpp waaye dañoo gëm ne borom baxru maa yomb moo tax ñu mën a way jeex na wallaay borom baxru maa yomb loolu am na mooñ ko dimbali wax dëgg yàlla macha allah xam naa ñi seetaan tabarkalla en direct émission bi ci seen chaîne la Message TV tabarkalla mel na ni doyaluñ tabarkalla waaye ba tey kon ñu wax leen ni leen rek ci ajjuma bu nekk dañuy ànd ak yéen ci gëstu bi di gëstu li mag ñi bind kon képp koo nga xam ne bëgg nga di participer ci émission bi tabarkalla mën nga jël numéro bi 77 115 71 10 wala nga jël 76 685 60 27 numéro bi góor gi joxe léegi tamit di numéro mën nga ko jot direct wala soo wootee ci numéro yi ñu la jox tamit dinañu fexe incha allah ba nga jokkoo góor gi kon ñu jox leen dig daje rek incha allah ba ajuma bi di ñëw fii ci seen émission gëstu bi ànd koog suñu bàyyi Mor Xasaayit
wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu papa jërëjëf maa ngi